بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ورضي عن شيخنا وقدوتنا شيخ صالح ابن شيخ الخديم رضي الله عنه وأرضاه عنا آمين يا رب العالمين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay lu bare tey nag ñu ànd ak suñu site internet bi di Kayor Media TV ci seen émission bi di Diine sans frontières te muy première émission bi ñuy ñaan yàlla na gën a continuer te gën a law ba service bi nga xam ne ci lañ nekk muy liggéeyal sa gox liggéeyal sa réew liggéeyal diine yàlla subhaanahu wa taala mottulil ñu ko ci darajay Serigne Saalix Seexul Xadiim tey nag ñu seet si ñi nga xam ne moo di fondation sopp Serigne Saalix ñu am ci suñ côté ndijoor jëwrin Fallou Diagne nga xam ni moom lañ fi fekk muy jëwrin ji ak soxna Mbayang Mbaw moom it yore commission culturelle bi donc ñu war a seq ak ñoom waxtaan. kon dañuy indi rek suñ première question ñu bëgg la ko laaj yow jëwrin lan mooy fondation sopp Serigne Saliou dañuy dégg ñu ni fondation sopp Serigne Saliou ñu ngi koy dégg ci ay gox yu fasanti ko ci biir Sénégal xëy na ak extérieur lan mooy fondation sopp Serigne Saliou ak lan mooy njariñu fondation bi ak ci lu muy dox. jërëjëf sëñ El Hadj Aboubacar waaw question bi nga ma laaj muy lan mooy fondation bi loolu it dina am mbégte lool ci leeral ko ndax boo xoolee fondation bi li ko waral wala li ko wundu moom mooy ay ndaw la yu ànd di daje fas yéene liggéeyal Serigne Saliou ndax boo xoolee ci tur wi rek day leer muy fondation sopp Serigne Saliou kon ay ndaw lañ ñoo xam ne dañoo sopp Serigne Saliou fas yéene ko liggéeyal liggéey bi nag ñu ngi koy amal ci fànn yu yaatu bu xoolee ndax fondation bi bëri na mi ngi ci àdduna bi yëpp fépp foo dem ci àdduna bi muy biir Sénégal ak biti réew yëpp waa France waa Italie waa États-Unis waa Maroc sous région bi fépp am nañ fa te it loolu li koy wane mooy dëkk boo dem rek ay zone la comme fii nga xam ci moom ngeen fekk ci tey ñu muy zone ngaay te it benn wàll la ci fondation bi yëpp fondation bi yëpp benn bopp la waaye dëkk bu nekk dafay am zone moom moo waral ñu naan zone ngaay zone Touba zone Dakar zone France ak yeneen li ci toppit mooy liggéey bi nga xam ci njariñ li mooy ndaw yi nga xam ne dañoo ànd fas yéene liggéeyal Serigne Saliou ndax liggéey bi nga xam ci moom ci la nekkoon bàyyil ñu ko fi muy yoon wi ak ndaw ñi nga xam ci moom wàllam wépp ci la féete woon ñu doon ay ndaw fas yéene wéyal liggéey boobu te it dañ ci sant Serigne Saliou mi nga xam ci moom moo ñu tànn ngir ñu liggéeyal ko ginnaaw bi nga xam ne tàbbi nañ ci fondation bi loolu daal moom mooy leeral dëgg-dëgg lan mooy liggéey bi. voilà liggéey bi kañ la commencé ak kan moo ko sos ak it fan la ko sosee. waaw buñ xoolee fondation bi mi ngi am ci lu tollu at ak ay ñaari weer ñetti weer yooyu li ko taxawal nag ay ndaw la rek ndaw yoo xam ne dañoo bëgg Serigne Saliou bëriwul woon nag ci début ba ndax buñ xoolee ay fukki nit leen woon ay yu toll noonu amoon yéene liggéeyal Serigne Saliou def seen ndaje mu njëkk booba sax ñun bokkaguñ ci fondation bi def seen ndaje mu njëkk Dakar la woon ay yenn mboktaal boobu ñooñu sax xamuñu leen woon ñoom it ñu am seen yéene rek yéene ju sell ak pas-pas
daal di taxawal defar seen benn ndaje taxawal liggéey bi après nag ci lañ ko yaatale ba macha allah mu toll fii ban koy dégg fépp ci àdduna te it ginnaaw loolu mi ngi aju ci ndigalu Serigne Cheikh Saliou nga xam bi ñu defee seen ndaje ñoom dañoo dem ci moom yëgal ko liggéey bi wax ko yéene ji moom it mu wëlbatiku nangu ko te it joxe ci ndigal te it wëlbatiku bokkaat ci liggéey bi kon foofu daal ci lañ mën a waxee ni fa la fondation bi doore bu dee lu aju ci zone Ngaye bi mën na ni moom it mi ngi am juste at ndax avril lan ko créé woon avril 2019 ci la taxawoon. donc daal kon bu ñu déggee ni nga abordé question bi mooy fondation bi ñu ngi ko créé ci atum 2019 te bu ñu xoolee tamit dafa mel ni fondation bi benn la dafa am ay zone ci biir nu zone yi demee zone par dëkk la wala nu mu demee noonu. waaw maa ngi koy wax sànq fondation bi mi ngi fépp ci àdduna waaye ay zone la zone yi nag dëkk yi li nga xam ci dëkk yu fasantikoo lan nekk noonu rek leen koy tuddee muy zone Ngaye zone Touba zone France Maroc Côte d'Ivoire noonu daal lan ko tëddee nga xam dëkk bu nekk rek fa seeni nan fondation bi taxaw fa tey tur woowu lay amee looloo tax ñuy wax zone yooyu moom moo leen di xaajale waaye lépp ci benn doxalin la benn bopp la li zone France di def wala zone États-Unis moom la zone Ngaye di def moom la zone Touba di def moom la zone Dakar di def ci benn bopp lan tënku ci benn kàddu lan tënku. macha allah bu ñu déggee ni nga waxee kon dafay mel ni fondation bi jéggi na frontière yemul rek biir Sénégal ci goxi Sénégal yi waaye génn na ba dem fu bëree bëri am na solo macha allah xam naa ñu bàyyi la nga dallu tuuti ma ñëw ci Soxna Mbayang fondation bi am nay jigéen. waaw sëñ Aboubacar fondation bi am na ay soxna. am na ko lan mooy rôle jigéen ñi ci fondation bi. waaw rôle jigéen ñi ci fondation bi yaakaar naa bu ñu ko doon wax tey mën nañ cee wax lu bëree bëri lu takku ndax boo xoolee liggéeyu Serigne Touba foo ko seen soxna yi ñoo cay gën a takku ndax lan duñu liggéeyu Serigne Touba ñoo tollootul fu ñu naan kenn bàyyi nañ ko ak yow rawatina ñun soxna yi dañoo takku laxasaayu fépp fu ñu dégg liggéeyu Serigne Touba rawatina Serigne Saliou ndax boo xoolee jotaay baa ngi nii ñi ci am 20 ans mën nga leen a wàññi ñëpp ay ndaw lañ ndax Serigne Saliou moo ne woon Serigne Touba jox ma ndaw ñi ma def ci ñoom la nga def ca mag ña ndee yayoo ma ko ma barkeeloo ko kon mu mel ni liggéeyam boobu mu waxoon feeñ na ci jotaay bii nii kon daal boo xoolee soxna yi moom tollootuñu fenn foo nga xamante ne si dañuy bàyyi góor ñi ñu jiitu bien vrai que dinañ leen bàyyi ñu jiitu mais tamit duñ leen si yóbbul dara ndax boo xoolee jotaay bi rek ni mu mel nii rek mën na la koo firndeel soxna yi daal macha allah kenn demul ñu des. macha allah comme ni nga ko waxee jamono bu nekk góor ñi bu ñuy dox faaw ñu ànd ak jigéen ñi te it yéen jàpp naa ni waru leen a bàyyi góor ñi di leen ko yóbbul waaye ci biir loolu ndax soxna yi est-ce que am nañ seen activité bopp yoo xam ne moom la ñuy doxal ci biir fondation bi wala ñoom dañu topp ci ginnaaw góor ñi rek. waaw soxna yi am nañu seen yoo nga xamante ne si maanaam loolu ñun soxna yi rek la concerné muy mel ni ku ci amoon tey xew am nañ ci yoo nga xamante ne si ñun ñoo ko seq suñu biir mu mel ni dinañ xam yow bu fekkee yow taalibeb Serigne Saliou nga dinañ la utal nataalub Serigne Saliou bu mag defaral la beneen cadeau boo nga xamante ne si dañ koy àmbale joxe ko ci turu fondation bi maanaam boobaa day mel ni góor ñi sax ñu ngi ci biir ndax foofu dañ leen tey yóbbaale ndax duñ ni soxna yi fondation bi ñoo ko joxe waaye dañ naan turu fondation sopp Serigne Saliou ñoo indil kii soxna si nga xamante ne si tey dafa am borom kër wala bi muy am borom kër fekkul ni bokk na ci fondation bi muy amee tout tànk la ko am du tere tamit dañ ko koy daal di yóbbu rek ci turu fondation bi ndax loolu yëpp day gën a dëgëral maanaam kóllëre lay doon ci suñu biir waaw loolu daal ñu ngi koy def te lu am solo la. macha allah ba du ngeen ko defee ni ko jigéen ñi ci biti di defee rek maanaam di ko joxe di ci xaar retour ay maanaam pour moo bi ñu ni ay ndawtal ak yooyu est-ce que yooyu di ngeen koy éviter. waaw loolu moom defewuñ ko pour loolu ndax bu ñuy def ndimbal la ñuy def ndimbal lay doon ci ki nga xamante ni si moom moo xewle te it loo nga xamante ni si ñun ñoo ko jaayante ci suñu biir la xaaruñu ci fay xaaruñu ci keneen te keneen bu doon ñaari nit ñoo xewleendoo ñaari nit ñoo dinañ leen ko joxandoo ndax waajal nañu suñu bopp avant loolu
te loolu loo gisee loolu ci commencement bi lañ ko commencé woon mu mel ni daal xaaruñu ci ay loo nga xamante ne si dañu koy delloo wala dara loolu suñu jaayante la ñun suñu biir soxna yi ñu ñoo ko jaayante ci suñu biir. mu ngoog macha allah man nag am naa ci sama question bopp boo xam ne xam naa ni bokkul woon ci question yi sax waaye dinaa ko laaj damaa gis yéen jigéen ñi bi ngeen ñëwee macha allah sol seen yii nduroo yi ngeen sol dafa rafet lool est-ce que dafa mel ni charte la ci fondation bi ba ci góor ñi tamit dama gis ñu nduróole ñii mais couleur yi xaw na wuute ñii sol bleu blanc ñii sol noir blanc lan moo waral loolu lan moo tax ngeen def option boobu. waaw mu mel ni boo gisee ñun soxna yi ñu def bleu blanc góor yàlla def noir et blanc loolu du ci ñun ci suñu jëwrinu fondation bi muy Serigne Cheikh Saliou bi ñu demee woon ziar bi passé ñun ñëpp bleu blanc bi lañu amoon mais bi ñu demee ziar def nañu moom maanaam day bañ jaxasoo góor yàlla ak jigéen ñi ci liggéey bi ndax da koy sooxeeloo te day nduru leneen tax mu bañ ñuy nduróole ak góor yàlla tax mu ni na góor yàlla soppi wala na soxna yi soppi góor yàlla ñoom it xëy na seeni xol daa rafet lool xam na ni ñun buñ bëggee soppi waa dina xaw a doy waar lool ñoom ñu daan ni léegi soxna yi ñoom nañu maintenir seen bleu blanc ñoom ñu changé def noir et blanc loolu moo waral ñoom ñu def noir et blanc ñun ñu def bleu blanc te soo xoolee tamit comme ni nga ko waxee ndax force la wala xëy na ci ku ko mën force la ndax booy ñëw ci lii lañ la war a mën a ràññatlee ndax yow bokk nga ci fondation bi ak carte membre yi nga xamante ne si moom ngay barkeeloo ci booy dugg waaw. macha allah xel gën naa dal ci fondation bi ndax boo xoolee ordre yi nga xamee ni sëriñ Cheikh Salih mi ngi koy joxe mu di ni pour ñu distinguer jigéen ñi ak góor ñi loolu ca maamam rek la ko jëlee ndax it sëriñ bi bu daan defar nit bu defaree mag ba jàpp ni defaru na da koy sànni ci àll ba bu ko defee mu bañ a jigéen ñi donc am na solo ci ni nga ko leerale noonu kon dañuy ñëw rek ci jëwrin Serigne Fallou ñàkkul ni fondation bi am na ay règlement intérieur ndax amul benn mbooloo boo xamee ne si nii dañuy dox te tënku wuñ ci ay règle xëy na am na loo xam ne dañ koy tere am na loo xam ne dañ koy bëgg donc loolu bu jàpp ni rek nga ñëwal ñu ci. waaw jërëjëf lu jëm ci wàllum charte yi moom daanaka fépp fu ndaje di am rek loolu yàlla na mu am fa rawatina muy ndaje mbulit te ñu di ay ndaw kon it loolu nga laaj moom lu am la charte yi ñu ngi koy tëral te ñu ngi ciy dox ginnaaw bi nga xam ci fondation bi am na nu muy doxee ndax structure boo gis rek wala association boo gis rek dina dox ci ay charte bu bëggee jëm kanam bi it day doon loo xam ci jëw di ñi nga xam ci ñoo nekk ci kanam dañ ciy waxtaan bis bu nekk suba ngoon gu dégg bëccëg di am ay réunion yu ñuy amal ngir xool charte yi nga xam moom méngoog liggéey yoon bi te it mu gën a murite lool ñu teg ko fas yéene di ci dox lu ci mel ni jaxasoo góor ak jigéen ñi dañ koy bañ ak yeneen charte yi bëri na macha allah waaye dañuy xool li nga xam ci manu na rek ñu fas yéene tënk mbooloo mi te it jëlee lépp ci Serigne Cheikh Saliou nga xam ci moom la ñuy roote kon charte yi ginnaaw buñ ci waxtaanee it lu ci ëpp ci moom lañ ko jëlee muy ndigal lu muy joxe ñun ñu wëlbati ko di ko jëfe macha allah loolu am na solo ndax it wax dëgg yàlla bi ñu duggee sànq gis nañ ñu ëpp ci ñi nga xam ni ñooy waa fondation bi takk masque loolu it kon dafa mel ni fonk charte yi ak gën koo bàyyi xel loolu moo tax amati na solo bu baax a baax yàlla na suñ borom gën a tawféexal te gën a yaatal waaye dañuy ñëwaat rek ci beneen question mooy malgré liggéey bi ngeen di def yépp lan mooy objectif bi maanaam objectif bi nga xam ne ni moo tax ñu daje. xam nga wax nañ lan mooy fondation bi ak lan lay def objectif bi lan la. waaw bu dee lu jëm ci objectif bi moom suñu objectif yaatu na lool. waaye li ci njëkk mooy dimbalante. lu mel ni wàllum social dañ ciy dox bu baax a baax. ndax sunu sang ba Serigne Saliou Mbacké daanaka loolu ci la ko ñëpp xamee. ci dimbali doomu aadama. dimbali ndaw ñi. dimbali képp ku mën a dimbali. dimbali réew mi yépp kon it ñun ci tànk yooyu rek la ñuy dox ndax social bi ñun ci suñu bopp dañuy dimbalante ci suñu biir képp koo xam ne mën nañ laa dimbali dinañ la dimbali waaye dimbali mi ngi aju ci ñun ndax sart la it ci biir fondation bi am na ay cotisation yoo xam ci dinañ ko joxe par weer muy képp koo xam ci tàbbi nga ci fondation bi am na loo xam ci sas nañ la ko ci weer wi
te it dañ lay bàyyi yow nga xool li nga xam ci moom nga man bu fekkee man nga 1000 francs 750 1500 2000 ça dépend ci sa poche lu mu attan rek nga koy def ginnaaw loolu nag ci la ñuy jël di ci dimbalante ci suñu biir loolu bokk na ci objectif yi beneen objectif bi tamit liggéeyal Serigne Saliou la fépp fu ñu dégg liggéeyub Serigne Saliou Mbacké muy liggéeyub lislaam fas yéeneen faa dugal suñu loxo ak ci lu mu mën a doon te it loolu ci seen Cheikh rek la ñuy topp ndax moom ku ne xam na ko ci liggéeyal Serigne Saliou muy ndonga daara yi li ëpp ci suñu liggéey sax booy xool ci ñoom la jëm ndax Serigne Saliou kenn xamewu ko lu dul daara Serigne Cheikh it noonu kon ñu nit suñu liggéey foofu rek lan koy jëmale ci ndonga daara yi ci social bi dimbalante di soññante suñu biir dimbalante ci wàllum xam-xam wàllum diine wàllum man-man ak it fonkante ba lépp loo xam ci ni laal na kenn ci fondation bi ñu ñëpp ñu yëgandoo ko muy bànneex muy safaan ba kon loolu daal moom mooy objectif bi ndax dajale na mbokki taalibe yu bari ñoo xam ci xamante wuñu woon waaye ci mbaaxuk sëriñ bi ci lan jaare ci fondation bi tàbbi si xamante ak mbokki taalibe yi ban wëlbati ku bokk suñu lépp mel ni ku bokk ndey ak baay. kon daal dafay mel ni fondation bi duwut comme daayira yi ñu xam rek famille la kon famille la boo xam ne jamono bu nekk même bu ndajewul sax ñu ngi xamante ndax social dara mënut a dem bàyyi ko ndax it alxuraan ko njëkk a jàngale muy wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan donc am na solo bu baax a baax ci ndaje yu mel nii ndax it yaakaar naa ni mooy solo si ndax ki nga xam ni moo sos daayira muy Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma bokk na ci yim tegoon ci règlement daayira social daf ci bokk dafa am solo lool. tu bi mi ngi ñuy bëgg a fa xoj waaye dañuy ñëw ci Soxna Mbayang rek laaj ko question bu mujj muy yaakaar naa ni yaay présidente commission culturelle bi yan ngeen ciy faral di def en résumé rek ndax waxtu bi mi ngi ñuy xoj. waaw c'est Aboubacar comme ni nga ko waxee rek culturel bi liñ ciy def mooy chaque semaine dinañ am lim boo nga xamante ni si maanaam du nekk zone Ngaye kese la mais zone yëpp am nañu groupe boo nga xamante ni si tamit ñun waa culturel ñoo fa dajaloo maanaam semaine bu nekk suñu zone ñun zone Ngaye kenn ku nekk li nga jàng ci xasida muy lim bi ak nu mu mënti tool dañuy jël lim boobu yëpp ñu boole ko dugal ko ci groupe bu mag boobu noonu ak kaamil yi ñuy faral di jàng mu mel ni buñ ci amee ndigal ak fan yi nga xamante ni si ñi ngi def chaque semaine ñu jéem a xat mu ñaari kaamil wala ñu xat mu benn kaamil te it loolu tamit am na solo mu mel ni tamit ñi ngi ciy def loo nga xamante ni si ñi ngi jàng ñi nga xamante ni si ñi ngi ci fondation bi te mënuñoo jàng ci xasida yi tamit ñi ngi ciy bay suñu laaj ñi ngi leen di fexe utal ay téere di leen fexe di nafaral daal ndax képp ku nekk ci fondation bi rek ñun rus nañ ñun waa culturel rus nañ nga génn ni mankat mënumaa lire araf bi ci arab wala mënumaa rus ci xasida yi am na solo macha allah da ngeen di ziyaare ji de xanaa ku ngeen di ziyaare waaw loolu it benn wàll la ci liggéey bi muy chaque année bu doxalee ba ci cëppaandaw gi fa dinañ jàpp benn bis boo xam ci Serigne Cheikh moo ci joxe ndigal ñu dem ziyaare ji ko moom nga xam ci moom moo fi xalifab Serigne Saliou yóbbul ko suñu addiya wax ko fi liggéey bi toll mu joxaat ñu ci ndigal ñu fas yéene woy dox ci beneen macha allah mot de la fin bi waaw mot de la fin bi du lu dul cant rek am cant gu yaatu barakallah jëmale ko ci mbokk taalibe yëpp ci waa fondation bi yëpp góor yàlla yi macha allah ay jàmbaar lan lool ñu ngi leen di sant bu baax a baax rawatina rek soxna yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax seen taxawaay am na solo lool macha allah xanaa di soññewaat rek di soññewaat ñu gën a yokk Pastef ci liggéey bi gën koo fonk te it ndax ci la sunu lépp aju ndax liggéeyal seen Saliou ñun moom rek lañ fi am di leen sant yéen waa Kajoor Média TV ci dalal gi ngeen ñu dalal wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte lool di lépp loo xam ci yéene nañ ko rek ci yéen ak ci ñun ak ñëpp rek sëriñ bi nangu ko te defal ñu ko ci barke Cheikh Abdoul Ahad Mbacké amiin yaa rabbal alamin donc yow it kon nga tàggoo bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi waaw ñuy santaat Serigne Saliou bu baax a baax ba mu ñu mayee
bam ñu defalee kàttan nga xamante ne si def nañ waxtaan wi si jàmm ak salaam te bu ñu xoolee jëwrin kàddu yu mu fi yëkkati am na solo te it buñ ci mën nañ cee jàngatee tam lu bëree bëri ci fondation bi di ñaaxaat suñu bopp di ñaaxaat waa daara ji yëpp rek ñu gën a jàppaat liggéey bi te xam ne liggéey bi du liggéey bu ndaw rawatina suñu mbokk soxna yi nga xamante ni ñun dañoo xaw a weex donc lool ndax di nga sol sa yére sax ni maa ngi dem fondation bi am ku nekk ci ginnaaw naan demul fondation bi de mi ngi dem feneen léegi nag ku lay séentu ci gaalu xaj waru la faa fekk ngay lekk kon ñu gën a laxasuwaat bu ñu solee suñu yére ni ñu ngi dem fondation ba rek nañ dem ca fondation ba te bu jeexee nañ delluwaat suñuy kër ba suñuy waajur gis ñu feneen fu ñuy dem ñu door faa dem nga xamante ni si dinañ gën a ñagal suñu liggéey gën koo rafetal di jaajëfalaat ñëpp di rafetlu tamit kàddu yi di ñaanal waa Kayor Média di leen ñaanal tawfeex ak tayseer rek mu ngoog dafa mel dafa am loo bëgg a kii waaw maa ngi tuub bu baax ngir soññewaat rek képp koo xam ci yaa ngi ñuy seetaan te it am yéene bëgg a bokk ci fondation bi foo mën a nekk ci àdduna mën naa nekk ñi ngi woo ñëpp ndax yaatal na lépp comme ni ko suñu sang ba daan waxee lu fekk lu suñu borom yaatal mu koy xatal waaw kon yaatal na liggéey bi ñëpp xaj nañ ci te it bokk ci moom yomb na lool am nañ tamit am nañ page Instagram Facebook fépp ñoo nga fa boo tàppee fondation Sopp Serigne Saliou rek di nga ko gis incha allah rabbi wala ku jokkoo ak ñun wala jëriñ Ibrahima wala fu mu mën a doon rek incha allah rabbi bu dee ci zone ngaa it képp koo xam ci bëgg ngaa bokk rek boo jokkee ak ñun incha allah rabbi dinañ fexe ba nga tàbbi mu ngo kon nga joxe numéro bi rek waaw sama numéro muy 77 575 67 71 ku ñu ci jokk rek incha allah rabbi dinañ la wan yoon bi jërëjëf ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw ñu ànd ak ñun liggéey bi macha allah jërëjëf kon mu nekkoon Kayor Média TV seen émission Diine sans frontières ñu àndoon ci tey ak waa fondation Sopp Serigne Saliou jëwrin sëñ Fallou Diagne ak soxna Mbaye ak Mbaw bi may dugg nag jëwriñ ji mi ngi naan ma Diagne la sant Diagne gi rek ma ci xaw a déranger waaye macha allah am na solo kon ñu leen di jox dig daje incha allah ci beneen émission am na solo lool te it am nañ ci mbégte ndax liñ fi gis doy nañu te it lii rek mu mën a téye ndaw ñi ndax it bu ma juumul ki ngeen di liggéeyal muy Seexuna Seex Saalix waxoon na ni nañ ma jox ndaw ñi ma def ci ñoom la nekkoon ci mag ñi comme ni ko soxna si waxee sànq bu dee yelloo ma ko sax ma barkeeloo ko kon it loolu dafa mel ni ndaw ñi la ko Serigne Touba jox te it ndaw lépp lu ñu def rek ci moom lay jóge ci moom lay bàyyi ko ndax da koo ñaanoon wa hab lana zurriyatan tudiimu al amala saaliha ya qadimu kon ñu am mbégte bu baax a baax Sëñ Fàllu soxna Mbaya kon yàlla nañu suñu borom defal jamono bu ne ñuy kontaan di continuer te bu ñu meree ñu àbbu mètre mesuré loolu yomb na yàlla ñu yomb wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu